maru musunu ngo jabar ke am ko ba hay ngi sunu wonni masculine ndi sunu ngol ni rondi bamran ndi rondi solo ko ndi rondi na xal wari sir la ngono maski am lu har maru mentu wallahi makam bi andikam ay korna ha korna gare no korna hay me ko lu jamal ke han jamal ke me ngi hakku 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 ñan jamal ke me ngi da fara ci me ngi ma ko lan ci han ta ko habate hata han ta ko habate nga awa awa han dina kara halu sunu wonni nga dañ ko xara ah sino ma sur lang nga ma ko la sur lang yo me sur lang no maski me maski kinam bu di ko nga kinam bu har sunu wonga dina kara ak mo xara dina gri i ton ta ko oto on ta ko hakki kan ma ko an kawt dina ta sele sele i kinam da ka sel lang nga xaso nga na kara inta kan du ko na i ta han ta ko ba se hala ma nga sel la kan te ina hatuwa hata hata ko kan ma ko aha ah handi kama ah corona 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 adina mi grisa awa semena la allah puissance andi wori gratin dina puissance ah puissance du monde c'est faux allah puissance tache de puissance de dieu allah sembe kene mbrasu yangi voilà ke wala hakuni sunugo hatawa batina hala ko sunugo wala hakuni assalamu alaikum.